amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki Taïf ñaanal sëñ Abdourahmane Mbacké Gaïndé Fatma ak sëñ Moustapha Mouhamed yàlla yàggal leen fii ak sëñ Moustapha Imam maa ngi nuyu bu baax a baax waa association ànd defar Taïf parce que lii activité sociale boo xam ne yàgg nañ ko def depuis presque 9 ans ñi ngi koy def avant sax ñuy dugg ci affaire politique lañ ko doon def peut-être nag yàlla daf ñoo defal tawfeex dafa ñu xéewal ñu ànd ci ak ay gor ànd ci ñu bëgg Taïf ànd ci ñu bëgg lu baax parce que lii dañ koy commencé benn bool woon ñu dem ba ci togg ay 9 mbana kon loolu lañ ci sant yàlla bu baax a baax parce que daara si Moussa Imam lañ ko commencé woon di dem ba couvrir daara Taïf yëpp ren ji incha allah rabbi dañ ko couvrir daara commune yi nekk Taïf yëpp mu nekk 28 daara te daara bu nekk danañ fa yóbbu ceeb yóbbu fa suukar yóbbu fa café yóbbu fa diwlin yóbbu fa tàndarma yóbbu fa ay reer lu ci mel ne ay ndogu kon loolu it su amee ak diwlin kon su amee dañ ciy sant ñi xam ni dañ ñoo yàgg a jàppale yàgg ñoo taxaw gëm projet bii muy ay ku ci mel ni suñu mag Fatou Mbow ku ci mel ni Gass Mbow ku ci mel ni sëñ Mourou Kane suñu frère ku ci mel ni Assane Ndiaye ku ci mel ni Mame Serigne Sylla ak Jibi Ndiaye ak imam Dame Gueye parce que association ànd defar Taïf dafa tënk wala dafa boole doomi Taïf yi ñi nekk fii ak ñi nekk diaspora ak ñi nekk Dakar parce que lii bañ koy tàmbali si ket lañ ko tàmbali maanaam yalwaan lañ ko tàmbali loolu nag dafa nekk benn touche original boo xam nit ñi duñ ko bàyyi moom chaque année dañuy dem ci waa Lambaye yi dañuy dem ci waa Taïf yi ñu nekk Dakar dañuy dem suñu am di jàmm yi dañuy dem aussi si ay kilifa yoo xam ne nii danañ lay wax suñu projet de société bi xam ne am nañ ko Taïf ñu ànd ko association ànd defar Taïf kon su amee dañ ci sant bu baax a baax di jaajëfal bu baax ñi ci yàgg àndal nag nga xam ne nii démb la woon tey soog a ñëw di gërëm ñëpp nag di gërëm waa Lambaye ñi nekk Dakar di gërëm waa Taïf yi di gërëm aussi suñu mbokki patriotes yi parce que vraiment gis nañ ci taxawaay bu am solo en commençant par Cheikh Thioro honorable député parce que bi ma ko waxee rek yàlla xam ne ceeb bu bari la ma may ak ñeneen ñoo xam dañ ñëw bu mu tudd sax seeni tur ñoo xam ne lu baax képp moo leen tax jóg kon daal ñi ngi sant ñëpp di jaajëfal ñëpp. loolu li yàgg nañ ko def nee naa 9 ans lañ ko commencé 9 ans lii mooy suñu 9e édition Covid bu ngeen fàtte jamonoy Covid bi presque 2 tonnes ceeb jox nañ ko ak ay diwlin ak ay eau de javel jox ko waa si parce que ndimbal moom na ca fekk loxol borom te yaakaar naa kuy wàllu yaan sa dëkk daa tëggul ñëpp xam nañ ne daara nitu daara yi dañ leen sàggane nitu daara yi dañ leen wanal ginnaaw nitu daara yi dañ leen yàgg xeeb dafa nekk société boo xam ne dañ leen mos a marginalisé rawatina nag Taïf xam ne dëkk bi xam ne sëñ Mouhamadou Moustapha mi ngi ko sos daara moo tax mu sos ko liggéey jaamu yàlla képp moo tax mu sos ko ñoo xam ne daara yi ñi fi nekk ñëpp suñu ay morom lañ mën nañoo def ni ñuy def ñun dëgmal àddina mi déedéet dañoo toog ci daara yi di yar suñu doom yi en commençant par sëñ Moustapha Imam parce que nit la ko xam ne nii yittey jamono yi yittey doomu aadama képp moo ko fi bàyyi kon nag nitu Taïf ma ngay dimbale nitu daara loolu moom yaakaar naa mooy géej am na wax c'est-à-dire ñun dañuy sant yàlla te lii duñ ci ngóoru duñ ci ndamu parce que sëñ Abdou Khadir daan wax ne xaw ma jàmbaar kuñ dimbal laa xam peut-être nag yàlla daf ñoo dimbal rek ñu xirtal ñu si jéem a jàppale doomu Taïf yi parce que activité yi nga gis nii yemuñu ko si daara yi képp bërki démb wala ay at ci ginnaaw lii suñu heure bu ñu xëyaan suñu pare suñu def suñu activité par dañuy dem ci hôpital bii yóbbu fa suñu benn somme jox ko ICP bi na ko ñoo la jàppale ci affaire médicament parce que am na nit ñoo xam ne dañuy ñëw mais duñu mën a jënd ay ordonnance loolu incha allah suba danañ ko def dana am benn somme boo xam ne dañu ko jël une somme symbolique yóbbu ko ICP parce que depuis des années ñu ngi koy def te aussi ku feebar ñu ngi lay jéem a jàppale faj la nga wér si suñu doole te loolu dañ ko ànd ak ay mbooloo gis ngeen consultation bi ñu fi defoon bërkaat démb rek tout récemment kon ñun activité sociale yi ñuy def ça n'a rien à voir ak aspect politique bi ñu nekk aspect politique bi dafa fekk si ñun ñuy def activité sociale parce que Taïf moom moo dëppoo noonu Taïf moom ñun ñii ñëpp social lañ xam parce que wilaya ko wax rek ku wax day rek wax social parce que nag Serigne Cheikh Gaïndé Fatma dafa wax je veux faire de ma communauté une entité homogène capable de surmonter les manœuvres insidieuses de l'ennemi c'est-à-dire itixaatu ahbaay xadim nañuy dimbalante nañuy wasante ak loo soxla sa morom su ko soxlaa nga bàyyi ko jàpp ci yàlla loolu yi nag tey jii wax dëgg yàlla moom la ñuy feddali rek parce que nag Serigne Mbacké Sylla dafa wax ne dëkk bi ndaw ñi laa am yaakaar suñu soppi ko dañuy ñaan nag ndaw ñu mu tudd yàlla nañ ci boole wala yàlla nekk ñun loolu yii du jëf yi jëf Taïf képp man mii rek mënu ma ko parce que yàlla dafa ñu defal tawfeex daaw jéeg 2022 xam nga 2022 bi ñu ko mujjee def ket bi ñu mujjoon def maam Serigne yaa ngi mën koo seede bi ñu wëree 116000 lañ am bi ñu wëree Dakar yëpp 116000 lañ am ren ji suñu premier jour ket am nañ 172000 francs
272 000 francs suñu premier jour ket 271 000 francs lañu am ñu dajale lépp presque bu nekk 400 000 ça tourne autour de 400 000 si ket leen nag mooy ñun membres yi dañuy cotiser ak woy def lu baax comme ñu ma tudd xam ne ñi ngi partout dans le monde ay nekk ay doomi Taïf ñu leen di contacter mais daal encore une fois li ko gën a yombal moom wax dëgg yàlla honorable député Cheikh Thioro moom jàppal nañu baax a baax ci wàllum denrée de première nécessité te aussi leneen li mooy duñu yem si loolu am na benn daara bu lakk daara Sëñ Cheikh Lo Ndam incha allah rabbi ci ay fan yi dañ fi yóbbu suñuy ndimbal te loolu suñ koy def Taïf moo tax ñu koy def mais ça n'a rien à voir ak aspect politique ñii nekk sama ginnaaw ànd ko ñun yendu fii soo ba léegi ñu yenn ay saako di wàccee defuñ ko pour ay Pastef dañ koy def pour Taïf loolu c'est important. waa kit yi denrée de première nécessité la mooy café Touba suukar tàndarma ceeb ak boisson nga xam ne Tampico moo ñu ko may ak ndox ak diwlin ak café Touba waaw yooyu yëpp bool nañ ko si ak ay xéewal yoo xam ne dañ ko togg 9 mbana dañ koy yóbbu dong daara yi waaw loolu la quoi di la wax daal ne ñun moom ñu ngi ci sant bu baax parce que Taïf la ñaan yem 18 daara la ñaan jox ren jii incha allah dinañ joxe 28 daara kon l'ensemble de la commune de Taïf képp ku fi am daara Alxuraan dalañ la jàpp si daara de première nécessité mooy ci wàllum dund donte nag suñu yéene moom mu ñu séddale 10 tonnes wala 20 tonnes mais nañ ñu ñaanal rek yéen ji ñu am parce que Serigne Touba dafa wax ci xool ba ka mooy innamal a'maalu binniyaat les actions ne sont rétribuées que suivant les intentions qui nous inspirent mooy yéene moo ëpp jëf ñun ñi ñëpp suñu yéene mooy kenn ku nekk si ñun su li jotee nga génne ay millions joxe ko amuñ ko nag waaye li ñu am as tuut ñu ngi koy dajale di ko jéem a dimbal ñoo xam ne dañ koy yeyoo te ñëpp xam nañ dimbal dafa baax ci weer koor yaa ngeen jëf. borom njurul dana faj 15 maladies borom njurul dana faj góor gu néew kattan maanaam yow mi nga xam ne da ngay gaaw a daanu di néew kattan garab bi da koy dindi da koy éradiquer ba mu faj ba mu jeex tàkk sa yaram di diis nga amee ndoxam siti hémorroïde ballonnement diabète tension prostate infection bëdi lëndëm ndigg luy metti tànk yu xar yooyu yëpp garab bi da koy dindi même prostate ak infection yooyu yëpp da koy dindi bu dee pommade bi nag day rëyal awra bu dee pommade bi day rëyal awra day dëgëral siditi day yokk awra da koy rëyal day dëgëral siditi pommade bi moom loolu mooy njëriñam képp koo xam ni dafa bëgg ñu seetal ko defal ko ay ñaan dañuy def seet dañuy def listixaar